di sante cheikhoul khadim mbake balla aïssa di yeesal sama njebal ci cheikhoul khadim sa sumé biñu musa wax mukk fi ak ñoo ngi dundu bu ñuy dée yi dañ koy tuddu muy suñu muntaha mbake mi nga xamné mo fa togal cheikhoul khadim don khalifa général don serigne touba khadim rasoul manam ñi diko ñaanal mbake balla mu yagg fi lool té and ak wër ndax bala nga def dara da ngay sante yalla yonent bi sa wasila da ci am solo waye doomu adama bu dund bu ne am nga xarit ben xarit la am muy serigne mustapha si ben wulere la am muy serigne mustapha si di waxat noni rek ne len wa ma tasha'una illa an yasha Allah dama bëgg ñu bayal ma fi serigne mustapha si ñu bayal ma fi serigne mustapha si xejna fi bu baaxa baaxa baax ndax limuy def ci lu baax hmm ci mustapha si yalla na guddu fan ku wax amin sax yalla na nga guddu fan daraje sayyidina muhammad ndax surtout cheikh ahmed tijani ah yombut koku al maktum radiyallahu anhu moy wajurum goor wajurum goor wowo di al maktum serigne babakar si radiyallahu anhu moy bayam serigne babakar si mom radiyallahu anhu serigne hajj malik moy bayam ah ton jabaxut te man anduma kenn ko xamne rek da fay ton ton baxul ndax doomu adama bo xamanti mom dara bu ko genné so munta genné ay photo wala vidéo bal jambu hmm ton baxul légui nak ñu fasiyene djublu nak ci téré ji waaw waaw xam nga rek yaay fan amal ma ben torchon dag len ko ana torchon ski bi serviette ba noir et blanc ba ma wax sama moromu jeeg yeb ak sama dom yi nga xamne ñogu dogu duggu adina buntu adina tay sey xalé yi nañ jangi moñ da fay am solo moñ li demb la ko moñ filmé ngeen ko yeen ma sha Allah dama jël sama ndox jël xorom def ci ba paré ginaa bama sébété ba wal ba paré ndox mi la def xorom ndox mi ci bopom la def xorom doko moñ tay ko légui dalay permettre ciéré ji nonu kessé buñ ci défé laalu kessé mën nga ko lek bu suu dédét parce que amna bu bopam ba paré dafa neex ni kessé dafa neex won na la échantillon won na soxna jaara échantillon ma sha Allah li rek mën nga ci mak ba doyal ma sha Allah neex na té ga tay ko ba mu ñor fu ne ni dañ ko tayat doko laalu voilà gis nga ndug bi nak mom gis ngeen ko ñoko gisendo ndawal day douf ma sha Allah ndawal day douf ndawal day bax hein ciéré day am ndawal lu bax hein yakh yi tamit da ci am solo neex na ci ma sha Allah ah sama yakh bi de ngi genn ak goor ma sha Allah ah tay ki bi du yomb de ma sha Allah du yomb de du yomb wallahi nga wax ci bolé ginar mo koy safal daj loxo ginar rek ci ciéré di ngi ko téy ay seconde yo xamné séñu rek ngay def baat ba nak waxé nopi ginar do sanni dara ëpp na lepp neex bu ko défé tamaté lokkati je da ci dem hmm moy tax nga mën ko xol tax tamaté mom motax ñu bëgg jigen ju xéss hein voilà li tamaté njambu da ci dem poro mom moy base bi moko safal yomb ciosan la yomb mom dama ko outil maire awanyang mi ci koñ bi bax bay bëgg dé wallahi moma jaay ndug waaw légui ñun fi rek lañuy duggé légui ci awanyang rek say ñu xeyé dem nañ table awanyang lepp luñ soxla awanyang mo ñukoy jaay diko ñaanal yalla guddu fan gu and gu wër daraje sayyidina muhammad cere cere talale aussi gis ngeen nawe nawe da ci dem nawe da ci dem voilà legui cere ji raisin da ci dem ndax boy lek waaw boy lek di bombu ah di daj yi yu bax yi dalay gëna may appétit pour ngay lek ma sha Allah
supame mom aussi da ci dem yeen say nga def ab dank rek dag ci supame bi touti rek yobale da ngay xamne legume bi goo bi wu ñeex mi day dugg ci biir supame bi baxna kani salade bi mom da koy jox xet gu neex da koy jox goo togu cieret basse da fa wara cieret talale da fa wara am kani salade bi daf ci neex gis nga carotte carotte daf ci dem machallah ah li gaay wëra ngi ni de ñam bi machallah oh li mom du jar sax ñukay deggat dañ koy xolli non rek en gros rek ndax kep kuy wër rek en gros ngay wër budé alal en gros nga ci bëgg kenn bëggul lu tuuti machallah kuy ut da ngay ut lu bax ñam bi da ci am machallah laaj da ci am laaj bang ci pot bi jaara jot lima laaj waaw da ci am yoy moy ki am manam ki bi jimbo aussi da ci am defaluma wa jimbo ki waye man mom lay jëfëndiko laaj bang ni laaj aussi da ci am gina man yaay falla bo xamne xam ngeen yaay fall bu paré moy man waaw man damay gënd lepp ranger après mën nga filmer fi tay gan fekk la fi légui nga né beurét génné sa ndawal togal ko day am solo wala nga génné sa jeun defal ko sax firi té do dem marché da fa neex diko ñaanal ñëpp yalla may ñëpp possibilité buñu amé lolu dara jé sayidina muhammad ni dal lañ fass yéné defé ciéré bi beur bi beur baangi fi wa beur baangi fi beur bi dina ñëw ci carton yalla bu ko defé rek buñuy bombu dara dal du manké lu manké rek wa aduna bi ngeen wax ma damay yakal ñëpp nak tay mom aduna bi yëpp la yakal ndax aduna bi yëpp ñoo bëgg selbe aduna bi yëpp la yakal particulièrement sama benn seut Adam boy doomu Asti Diaw bi nga xamné yalla def na ma ngay sey Touba dem ba dem ni wax mam manako inshallah bu mo toge genn ndugu mi rek ci carton yalla yow la ñëk wax wa kon mën nañu paré pour commencer ko waye nek ndugu bi machallah waye lu ma ci gis yomb mu meddi legi togatuñu ko té dafa am solo ci téré il paré non yomb mom ci san la man di sama yaay da daan togg yomb fa la ko xamé yomb neex na neex go xamné yomb aussi baxna ndax lepp lo xamné day law rek ci aduna baxna xéewal la ci doomu adama yomb mom diko lek baxna trop parce que xéewal la lepp lo xamné day law rek bokoy lek do ñak yalla man na la gëna ubbi xéewal parce que yomb mom baxna mom wax deug yalla man di sama kër papa mom sama yaa da ko daan tok man mi tamit buma sengen chaque jour dama koy am mais yomb mo xawa jafé Dakar wa tay di ñu lako jaay ay kilo 2500 nangam wa bu nekké yeen possibilité amoko manam do koy top ñu ñu kon amna solo ñu gis na ndugam ak na mu fasiyene toge tay ciere bi machallah ndugum bi riche na rafet na donc tek na leppam legi station tok bi nga wacc acca ñu dal di tal ngeen xaar ko nak legi ci kanam rek mama selbe paré tay lum ñu nara togal ci talal machallah donc ñu and rek xara dor ko omar xaar ma rek ak soxna jaara xaar leen ma tuti rek après ngeen ñew jël ko bu ñu rof ginaar yek yep ngeen ñew daal di koy jël ñu koy saaf ak yépp ngeen ñew jël man ngeen dalu tuuti rek ok kon ci kanam voilà damay wax a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim ci commencé fasiyene togg duñ ko mussal ginaar yi dafa noy kenn du ko mussal voilà dafa noy jarul mussal nokos bi amna laaj ma def ci kani salade ak soble da day genné goo bi def ci touti saf safal limon bokoy rax ci ginaar man nga lek ginaar ba yey yahi xet bi day dem boko rax ci sa bok sa jampé ba paré melni ku koy sang melni ku sang li bombu ko bamu set jël sa xorom bombu ko bamu set
ba nga xamné amatul benn rit taxit légui nak bo jëlé limon gi dang ko ci soti ubbi ko soti ko ci biir soti ko soti lepp da paré raxas ko ba paré doko def lenen loy def di nga dem ba mëna yeey sa yax yax ginaar té do yegg benn xet lolou dafa am solo pour jigéen ñi xam lolou li tamit da ci am solo gan yi ndax xam nga li dafa am pobar am kané légui yow man nga am gan rek ñew nuyu ko wala sa beut di xassan nga toxoñu bu ko défé kané day dugg mais ak gan yi so paré di nga mëna dindi di nga ko mëna dindi ndank nuyu sa gan hmm fay am solo